limal benn champion fi daan ñi ma fi daan koo xam ne ma mën na ma daan ku ub lamb ñu ngi fi toog barki dem ngay di sa rax kan si barkaat dem ngay di sa rax waaye ma benn mbër bu ub lamb yow si ñi nga daan ku ub lamb yow comme sa mbër yooyu nga indi yow amoo ci woon ñëw bu yaakaar quoi say morom lañ ci dem yow da nga foo mais yow da nga foo non say morom lañ ci dem comme yow li ngay wax yow non déglu ma dëgg ci yow barki dem nga toog attends barki dem nga toog nga ne Ama Baldé ñu ngi koy nuyu bu baax champion ñu ngi lay jox waajal ba combat bi jeexee lépp dégg nañ ko waaw comprendre nga toog ne ay parfum lu ne def nga ko ci tey nga ñëw fii nga naan ay ñi ma daan ay cuune lañ comme yow comme ñoom sarax yooyu ay cuune lañ waaw d'accord nga indiwaat Tyson 2 cuune la waaw d'accord nga indiwaat ngeer de ngeer ma ne ñi nga daan ñëpp te wuy ma dama bëgg a déglu mu baax ñi nga daan ñëpp kenn musu ub lamb wuy ma waaw jërëjëf bu yaa dégg ma problème kenn musu ub lamb kenn musu ub lamb waaw mais ñenn ñi sarax lañ de yàlla indi leen aw boole mbër le 3 yàggatul maa ngi lay dégg noo écoute déglu ma bu baax ji jar ko le 3 yàggatul maa ngi lay dégg fu ne yaa ngi fay wër nga naan ay fii Sénégal benn bopp la kenn mënu ko xar ñaar dama bëgg li may wax nga déglu mu baax li lamb kese la tey boo ma daanee damay jug félicité la su ma la daanee da may war a félicité yow yaa ma jiitu ci lamb mais pas ay dugal yenn yoo xam ne bokk ci lamb laa ci dugal waxal non yaa ngi wër naan ay diw bugguma sax jaar tur bi